الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد مكين سنت برم تبارك وتعالى di ñaan yàlla jàmm ak xéewal ak mucc yal na dotteeku ca sunu sang ba sayidina muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moom ak ñi gëm ci waa këram ak i saabaam ak képp ku topp seenu yoon ba ba saadi taxaw bu loolu wéyee ñu ngi leen di nuyu nuyub lislaam di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ginnaaw loolu ñu ngi ñaan borom bi tabaraka wa taala mu defal ñu tawfiq te defal leen ko barkeel sunuy waxtu ak sunuy yëngu te defal ñu texek àdduna ak goog àllaaxira mbokki jullit yi ay kàddu yu néew la yoo xamante ne bëgg nañ ko jokkalanteeg sunuy mbokki jullit mu nekk kàddu yi fàttalente ci sunu diine ak ci sunu pas-pas ñun ñépp dañoo war a bokk xam ne diine ji ñu nekk mooy diiney lislaam diiney laayante biir la du maa ko wax sunu sang bu tedd ba sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moo ko wax ci waxin woo xamante ne wu tënku la wu matale yonent bi nee na addiinu an nasihatu nga xam ne li muy am ci làkku arab bariwul mubtada ak xabar joo xamante ne ñoom ñaar ñépp bu ne dafa ànd ak alif ak laam maanaam diine lépp laayante biir la diine lépp laayante biir la moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaye biir xeet wi moo taxoon yàlla yónni ko ngir ñu jaamu yàlla rek duñ ko booleeg kenn duñ ko booleeg lenn te teg ko ci ndigalam moom mi yàlla yónni woon alayhi salaatu wassalaam teg ko ci am jàngaleem kon moo tax diine lépp laayante biir la moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boroomam digaloon ko ngir mu jottali nit ñi li ko yàlla yónni woon wa ma ala rasuli illa al balaagu al mubin yonent bi li ko war mooy mu jottali gu bir gu leer ci li ko yàlla yónni woon yàlla subhanahu wa taala ne ko yaa ayuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik yow ndawal yàlla li yow mi yàlla yónni jottalil li nga xamante ne moom la borom bi tabaraka wa taala yónni wàccee ko ci yow boo ko deful kët na nga xam ne la waroon defoo ko wa in lam tafal fama ballagta risalata moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li ko yàlla yónni woon lépp ci ay wareef ak yi nga xamante ne dañoo sopp nit ki def ko li ko yàlla yabaloon muy yu araam mu war a leeral nit ñi ngir ñu war koo bàyyi ak yu ñu sib yoo xam ne buñ ko mënee bàyyi moo gën li ñu war a gëm ci ay xabaar yu weesu ak yuy ñëw bu ëllëgee lépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeral na ko nan la ñuy jëflantee àqi nit ak boroomam àqi nit ak moroomam yépp yonent bi alayhi salaatu wasalaam leeral na ko ba mu sotti kon mooy yilimaani ñi nga xamante ne ñoo doon laaye biir alayhi salaatu wasalaam ginnaaw bi mu fi jógee laata mu fi jógee mu xamle ni boroom xam-xam yi ñooy donn yonent yi ñoo leen donn bi maanaa ñoo xam-xam ba fi yonent yi bàyyi moo tax xam-xam bi mu fi bàyyi moom alayhi salaatu wassalaam ñi ca sut mooy saaba yi ñoo ko gën a xam ñépp ba fi yonent bi bàyyi ko dañoo toog tasaaroo ci àdduna bi fu ñu toog di jàngal nit ñi lañu jànge fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy waxi yàlla di alquran ak waxi boppam ji nga xam ne moom la ko yàlla déey muy sunna ñu xamal ko xeet wi fu ñu toogee du ñu xamle seen bopp du ñu xamle seeni baay du ñu xamle seeni maam waaye dañuy xamle njàngale mi nga xamante ne moom lañ donne moom lañ jànge moom lañ taatane ci keppaaru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam buñ ne yéen nit ñi def leen lu baax lu mën a doon ñoo cay jiitu bàyyi leen lu bon lu mën a doon ñoo koy njëkk a bàyyi noonu lañu def saaba yi jël ci ñoom xam-xam boroom xam-xam yi di jël ci xam-xam booba muy rogalaat ba sunu jon yàllay tey kon boroom xam-xam yi ñoo doon yonent yi maanaam ñoo xam-xam ba nga xam ne moom la fi yonent yee bàyyi woon
yonent bi alayhi salaatu wasalaam xam-xamam boobu mooy rogalaat ba sunu jonn yàlla tey jii kon laaye biir ga yonent bi doon laaye biir xeet wi ñi ñëw gannaawam ci boroom xam-xam tàmbalee ca saaba yi ci loolu lañu ne woon di digal nit ñi lu baax di leen tere lu bon loolu nag moo tax xeetu sayiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ngën ji xeet loolu du samay wax yàlla ko wax ci alquran yàlla nee na kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas yéen ñii di xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yéenay xeet wi gën ci xeet wi ci nit ñi ñépp lu waral loolu ta'muruuna bil ma'rufi wa tanhawna anil munkar ndax da ngeen di digle lu baax di tere lu bon loolu dafa bokk ci melokaan yu rëy yi nga xamante ne moom la yàlla melale xeetu sayiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam te it muy melokaan yi waral yi tax ñu nekk ngën ji xeet digle lu baax tere lu bon kon mbokki jullit yi di digle lu baax di tere lu bon dafa bokk ci li nga xamante ne kenn waru ko bàyyi gannaaw kenn waru cee sàggan lu jamono yàqu-yàqu ak lu nit ñi jàdd saafara si nga xamante ne moo mën a saafara yàqu-yàqu yi ne ci jamono te nit ñi waral ko ak yàqu-yàqu yi ne ci nit ñi li ko mën a saafara mooy digal nit ñi lu baax tere leen lu bon lu baax mooy lan mooy li alquran ne baax na ak sunna li bon mooy lan mooy li sunna ak alquran ne lii dafa bon kon leeral nit ñi alquran ak sunna xamal leen seeni pas-pas yi ñu war a fas ci seeni xol xamal leen seeni jaamu yàlla yi ñu war a def ci seeni cër ak ci seeni xol xamal leen seen jëflante seen digganteeg seen boroom seen digganteeg seeni moroom seen digganteeg société bi ñuy dund loolu mbokk yi dafa mënta ñàkk te boo gisee tey nit ñi di jalgati àq yàlla di jalgati seen àqi moroomi nit li ko waral mooy sori gu ñu sori njàngalem alquran ak sunna kon farata la ci képp koo xamante ne boroom bi tabaraka wa taala def na ci yow xam-xam mu néew mu bari ci alquran ak sunni mooy nga jottali ko xeet wi nga jottali ko doomu aadama yi laaye leen biir lu tax ndax loolu moo leen mën a indil texek àdduna waaye moo leen mën a indil texek àllaaxira loolu nag dara wërta dox diggante nit ki ak def ko ca na mu gën a rafete nam ko jànge ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam mbokki jullit yi seytaane du bàyyi nit ñi mukk ñu jaar ci aw yoon te it dafay tàggat ay soldaaram ngir ñu dox diggante nit ñi ak diine sunu boroom ji subhanahu wa taala ndax seytaane noonu doomu aadama la te nooneel googu moo ko yóbbe muy dox digganteem akuk mbaax di tàggat ay soldaaram ngir ñu dox diggante nit ñi akuk mbaax ku wax lu baax seytaane jal ay noonam ci sa kaw ku digle lu baax tere lu bon seytaane daa di fabu moom ak ay soldaaram ngir jaamaarloo ak yow yonent ya jiitu woon ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daanañ jaamaarloo ak nooni mbaax ak yoonu baax waaye nan lañu defoon mooy dëgër ca yoon wa nga xamante ne ca lañu newoon seen boroom teg leen ca naka noonu mboolem ñi nga xamante ne ñoo yaroo ci seen keppaar ak ña doon seeni xam-xam ba sunu jonn yàlla tey jii kon ñun ñëpp loolu dañ cee war a taxaw moyens yi nga xamante ne moom la borom bi tabaraka wa taala tàggatal nit ñi ñu man leen cee digal lu baax di leen ci tere lu bon bu ci kenn gàtteñ lu nañ ko def ci na mu gën a rafete nañu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale mooy lan qul hadihi sabili ad'u ila allah ala basiratin ana wa man ittabaani yàlla ne yonent bi waxal gaañi ne leen sama aw yoon a ngi nii de mooy lan ad'u ila allah man damay woote jëme ci yàlla kon képp ku jaar ci yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woote woo jëme ci sa bopp woote woo ngir am daraja woote woo ngiruk ciiwte woote woo jëme ci sa baay wala ci sa maam woote woo jëme ci intérêt adduna waaye da ngay woote jëme ci borom bi tabaraka wa taala ad'u ila allah damay woote jëme ci yàlla kon loolu moo war a nekk yéene képp koo xamante ne yaa ngi leeral dëgguk sunu borom gi mooy nga woo nit ñi jëme leen ca yàlla nga fexe ba ñu kennal yàlla subhanahu wa taala ci mboolem xeetu jaamu yàlla yi
waaye ñu kennal sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci topp ko ci lépp du ñu jël ay waxam di ko suufeel di jël waxi keneen di teg ca kawam cofeel giñ ko sopp duñ ko sopp keneen ku dul moom maqaama ak dayo ak daraja biñ koy jox duñ ko jox keneen ku dul moom ad'u ila allah damay woote jëme ci yàlla ala basira waaye woote boobu mi ngi tege ci xam-xam bu wóor xam-xam bu wóor bi mooy ban mooy bi ñu waxoon mooy alquran ak sunna moo tax yonent bi ba mu fiy jógee ne bàyyil naa leen fi ñaar yoo xam ne bu ngeen ci jàppee du ngeen réer muy téere bi yàlla bi ak sama sunna kon loolu mooy basira boobu léegi nag ginnaaw bi nga wootee jëme ci loolu lépp luy wuuteeg loolu wan ko gannaaw moo tax yonent ne yàlla ne ko wa subhanallah wa ma ana min al mushrikin waxal gaa ñi ne leen man de maa ngi sellal sunu boroom ci lépp loo xamante ne moom jaaduwul ci àqam moom yàlla akub dayoom wa ma ana min al mushrikin waaye man de bokkuma ci ñi nga xamante ne dañ koy bokkaale ak lenn ci xeeti jaamu yàlla yi nga xamante ne moom dong moo ko war a jagoo kon lii mooy li nga xamante ne moom la julit war a fas te moom la war a woote jëme ci te it moom la war a jëfe woote boobu moyen bu mën a doon manees na ko cee jëfandikoo waaye méthode bi nit ki di jëfandikoo ngir leeral ko mooy na tege ci aw yoon moo tax yàlla ne woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ud'u ila sabili rabbik بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن wooteel néewu ko jëmee ci saw xeet wala jëmee ci saw réew wala jëmee ci saw askan waaye dane ko ud'u ila sabili rabbik wala alquran kon toujours daf ciy insister wooteel jëmee ci sa yoonu boroom te mooy lislaam waaye booy woote bul wax lu la neex bul waxee nu la neexee na tege ci aw yoon bil xikma mooy mu tege ci xereñ tege ci aw yoon nga waxe na nga war a waxe ak fa nga war a waxe ak ña nga war a waxal nga sàmmonteeg na ngay waxee ak ñoom wal mawidati al xasana booy waar nit ñi na nga leen waar bu rafet boo xamante ne dana neex a dégg ci ay nopp waaye boo demee ba nit taxaw ci yow jaamaarloog yow opposé la indi caaxaan ci kanamu dëgg gi bàyyi koo fa sa boroom na nga débattre ak moom na nga waxtaan ak moom ca na mu gën a rafete wa jaadilhum billati hiya ahsan ca na mu gën a rafete lu tax ndax am na noo xam ne boo ko waxee ak moom mën naa tax mu bàyyi fa dëgguk sunu boroom gi ngir na nga ko waxee ndax léeg-léeg nga wax dëgg waaye na nga koy waxee day ñaaw ba tax ka ngay waxal du nangu dëgg bookee na nga ko bàyyi xel kon lii ay mbir la yoo xamante ne alquran dañu cee yar ñu war koo bàyyi xel ñaari mbir nag a ngi nii am na ñoo xamante ne dëggu sunu boroom gi duñ ko leeral lu tax ndaxte dañ naan buñ ko leeralee mën naa teqale jullit ñi loolu ci pexey seytaane la bokk ñeneen a ngi nii ñoo xamante ne dañ naan dañuy leeral dëgg gi waaye nu ñu neex lañ koy leeralee ñu leeral ko ci façon boo xamante ne du jaar aw yoon nañ koy leerale du rafet ba tax nit ñëwoon ko gannaaw looloo njuumte la alxuraan dañu ko tere waaye dëgg mooy la digg doomu mooy leeral dëgguk sunu boroom gi ca na ko yàlla subhanahu wa taala xamle ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye it mu tego ci aw yoon comme ni ko alxuraan ak sunna rëdde comme niñ jànge laay yooyu ñu jàng léegi kon loolu dafa mun ta ñàkk moo koy jullit yi loolu kon ñun ñépp ci lañu war a sax dara munul tax ñu dellu ci gannaaw lu tolloog tarfatal ayn ñi ngi ñaan borom bi tabaraka wa taala mu defal ñu tawfiq defal leen ko te wan ñu dëgg ba ñu xam ne lii dëgg la mu xiir ñu ci ñu topp ko mu wan ñu ay caaxaan ba ñu xam ne lii ay caaxaan la mu xiir ñu ci ñu wan ko gannaaw والله أعلم وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين